am ne lu war la waaye yooyu de bu dikkee loo ci war a def waajib la war kon yow taalibe bi booy julli na nga fexe ba ubbi bismillahi rahmani rahim ndax sàrt la ci tarixa bi bu ñeenteel bi mooy an yatma'inna fi ruku'i wa sujudi bi qadri qawlihi subhana rabbil azim salasan mu ne na nga fexe ba booy julli na nga dal ci rukoo bi boo nekkee di rukoo na nga dal ci rukoo bi lum néew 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 na nga ci wax subhana rabbil azim ñetti yoon lu mu néew néew waaye boo sujjooti kazalik na nga wax subhana rabbil a'la wa bihamdihi lu mu néew néew ñetti yoon te moom yaakaar naa dal sax ci farata yi julli la bokk sëriñ baa ngi nii bu juróomeel bi mu ne an yatahajjada walaw bi rak'atayn yaqra'u fihima ma tayassara min al-Qur'an wa qad kana sayyiduna radiyallahu anhu بالرغم من ذلك غاية الترقيب حتى كان أن يجعله ركنا من أركان الطريقة. نانا يوم طالب بوي جولي نغا غورغورلو نغا فارلو ci julli ñaar rakka wala ñent bala nga julli farata boy julli nak naga seet na nga xamne man nga ko ci alquran nga tare ko faqra'u ma tayassara min alquran ndax loolu xaw tuuti sëriñ bi Mawlaay Sidi Ahmad Tijaani def ko ponk ci tariqa bi wa qad zajara man qala lahu ya sayyidi ana la aqdiru an aquma qabla al-fajr bi qawlihi anta rajulun la taflihu li tariqatina fatrah subhatana anka am na benn waay bu ñëw ci yonent bi si Mawlaay Sidi Ahmad Tijaani mu ne ko yow sang bi man day dama mënta jóg fajar balaa njëla jot mënumaa jóg Cheikh na koy anta rajulun la tuflihu li tariqatina fatrah subhatana anka yow day mënoo defar suñu tariqa indi suñu kurus kon loo ci déggee mooy taalibe Seex day teel a jóg def li muy def wér de ba pare nekk ci kurti taalibe ndax fa ñuy passé si burdu bi sëriñ bi wax na ko fi nee na sëriñ Babacar Si dafa mas a dem Dakar xaw ma si man koñ mu dem jàpp kurusam ci néeg bi nag nee na dafa amoon ay fer waaw mu jàpp kurusam ba guddi gi sori mu ne na mos asi nelaw nee na ba mu jógee mu jóg 5 heures du matin nee na sëriñ bi nee na sëriñ Babacar Si keroog nee na dafa biddeet te sama saar bi dañuy nelaw ba digg Aliou Gaye naan jóg leen waajal waxtu wi ñu door a jóg te moom 5 heures du matin la jóg nee dafa biddeet bu juróom benneel bi mu ne an yulaazima rawaatiba farida faqad qaalu inna hikmata sunnati rawaatibun qabla al-farida an tadhhaba athara al-ghaflati min al-baatin an-naasiya an muqaalatati an-naasi wal-qiyaam bihim al-ma'aasi liyas'ada li adaa'i al-faridati ala